amul benn xalaat di do cantu ci mbedd yi ngir am fondation bu bees baat yu am doole mel ni xol bu yëngu soppi sunuy mbébét def ko magal oote yi daanu léegi askan wi mooy nguur benn boor mooy arme bi doog bépp ceene li ko dalee ci dëkk yi baat ci tool yi baat bu nekk benn delloo si ëllëg ci turu askan wi dam sunu moom la yor doole ci yokk hinu askan wi na fi léegi dañuy bokk taxaw doole yéene bindañu sunu jaar-jaar ci élection yi jéem nañu nu xaajale waaye nu tabax pont leer lëndëm ki mel ni catu lam bépp woote am na solo bàpp tànneef bàpp la léegi noo ngi taxaw bu gën a dëgër ci yoonu moom sa bopp li ko dalee ci mag ñi ba ci ndaw ñi ku nekk dafa ànd soppite ci sunuy xol yoon buñ defaraat li sunu jamono la bàyyi leen ba naar yi bàyyi tarix mi ngi dox dam liin wax dam sunu moom la yokk doole ci yokk nu askan wi na fay léegi dañuy bokk taxaw doole yéene bind nañu sunu jaar-jaar ci élection yi léegi sama ñi dañu gën a leer yaakaar a ngi ci jaww ji digeel ak tabax ko ci mbëggeel ak toppatoo nu bindaat script bi nu dindi yaakaar gu ñàkk yaakaar gi ak xam leen adduna bi ni nit ñi xam nañu ko lii fajar la ci jamono ju bees sunu baat mooy enclave te adduna na bi mooy sunu sim ndam ñépp amul jik wala ndam paay chapitre buñ bindaat mel ni léegi asamaan yi dañu gën a leer yaakaar a ngi ci jaww ji dige ëllëg tabax ko ci mbëggeel ak toppatoo nu bindaat script bi nu dindi yaakaar ku ñàkk yaakaar gi ak xam leen adduna bi ni nit ñi xam nañu ko